asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm may wax ni nag ñu ngi ñaan tey yaakaar ni daal le 17 bi jàmm war na mën a am Sénégal am na ci yaakaar man yaakaar naa ni lu waay di ñaan jàmm si war a jiitu te nag bu ñuy ñaan dañuy ñaan fañ ko yaakaare ña nga xam ne xëy na lépp si ñoom la wekku ñu ñaan rek yoon jaar fa mu daan jaar ndax lépp nag luy suuxat jàmm mat naa bàyyi xel xam nga su ma xoolee réew mi tey ji fi mu toll ñu gis xale yi ni ñuy demee ñu gis ni jafe-jafe àdduna bi ëgsee si réew mi yaakaar bareetul fenn kon lépp luy indi dal rek dañ ko war a ñaan te it ku gis li am si sous région bi xam ne jàmm rek mat a ñaan kon nag ñu ngi dellu di woote jàmm di ñaan ñu doxal jàmm doxal yoon teg droit te jëfe ko tey dama ni Sénégal yàlla fàttewu ko ndax réew buñ ne am na zircon am fer am or ndox bari fi ndax ndox am na fi de yàlla jox ñu si code lim ñu jox nga xam ne li jigéen géej gi bari na te code boobu lu ne mën faa am lu mën faa soxi ko ñuy yaakaar pétrole ak gaz naturel kon waay nañu rafetal ndax loolu yàlla baaxi réew mi ñu mun ko jëriñoo si dal ak si jàmm amoon naa yaakaar ne Ousmane Sonko tey yi bu génnee fële dañ ko yóbbu këram ndax loolu nekkoon na un pas lu yokk dal ak jàmm si réew kon buñ ko defee day dana rafet de bu ñu defee loolu dana rafet loolu te it nag war naa mën a nekk ndax it loo gis rek wañ mu ne rek si benn lay commencé te nag fokk rek am ku dox jëf ay jéego pour mën a am te nag coow loo gis waxtaan mënu see ñàkk de coow loo gis si àddina fu mën a am si àddina si waxtaan lay mucc kon nañu rafetal wut ay bunt ay porte de sortie ba université yi mën a ubbiwaat nit ñi mën a delluwaat seen liggéey xale yi bàyyi géej gi ñuy song te xam ne bari na loraange am nañ yaakaar ni bu ñu góorgóorloo tuuti réew du gën suñum réew de waaye nañu rafetal Abdou Diouf jaar na fi bàyyi fi wooy bu rafet Senghor jaar fi bàyyi fi wooy Abdoulaye Wade jaar fi bàyyi fi wooy bu rafet waay ki fi nekk na rafetal am moom it wooy bu rafet lii daal lañ doon ñaan te am nañ yaakaar ne buñ ko doxalee xel na mën a dal ndax fii nag moom xat na de xat-xat yi réew mi toll nag beneen xat-xat xaju fi kon ñu ngi woo ñëpp si dal ak jàmm te it di am yaakaar ni ñaan ña fi mag ñi bàyyi woon du naax saay
kon ñu ngi ñaan ñëpp loolu te di ko sàkku yàlla dool dal ak naataange si réew mi jërëjëf